Cheikh Ahmadou Bamba nee na yaa xaamilal xarsi woo naa la yow yàlla yow mi aji yenu aras an walis xamalatel xarsi ña nga yen sa aras ga yow yàlla yaa sadidal batsi nee na yaa sadidal batsi woo naa la yow yàlla yow mi aji tar kattan gi wala yow mi aji tar ngëb gi yow yàlla yaa xaabisal waxsi nee na yaa xaabisal wax si woo naa la yow yàlla yow mi aji tëj mboolem njaay àll yi nekk ci àll bi yow yàlla ihbis hanni man zalamani nee na ihbis yow yàlla yàlla na nga tëj anni mu daw sëri ma man ahmadul xadim man zalamani képp ku may jéem a tooñ lib man walabani nee na wax lépp yàlla nag ma notal yow yàlla mu ñeel ma man képp ko xamante alabani daf may jéem a not man ahmadul xadim kataballahu la aghlibanna anna wa rasuliya inna allaha qawiyyun aziz nee na kataba dogal na de moom yàlla moom muy buur allahu moom yàlla la ahlibanna waat na ni moom yàlla de ne dinaa gañe ana man yàlla wa rasuliya ak samay ndaw wala samay yonenti ñu ne ko lu waral loolu mu ne inna allaha naka moom yàlla xawiyun ku dëgër la azizun te it ku not ci kàttan la moom sunu borom subhanahu wa taala